ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal li ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di Tawle ma lol te koy ke tawle ma lol o hele ka go fela jaajëf ndiga fadata o hujegna kana huɓayo hujegna kana huɓayo gen mi koy kam cotta besa tek cotta erata kam cotta besa tek cotta erata ore ndo kam toni ta bes wato toni er manu mabba ta bana umajjal kam lay kanu ne ole lay umanun babun bak so watan nanu tan bat ka bi rena o inet nayo to ka yok na tan may billahi wallahi wal kitab jange tan ne tani ngare karo ka fitala acha be nga ba madu la de waaw tani ngare karo ka fitala to kam lay kanu ne ref ke jang na andona be ngi def ke yo tan digante 10h 11h binya kem la yanun o hujan na bik bini lanum beke bagul bak lanum beke bagul bak batan mo lay men rek bagul bak te bale te bayna asinik o game gorwe nga khuna mayde da am la nun len encore be dokano digle nga ñoga na inora batan ne sa hata mudal nga ñoga na inora batan nga ñwal ken ko horen na sal tikito ga nga na inora mudal ne sa hata batan de barke fa pes yakke ba wala ken ma ajanum de tan tamo tanto ni pana ma ko nyake be ko ke mbet be no ay nga ko mo ha ko so teken boya ay nga ko mo ha so teken boya na kam le anu ne na ko le kam le bujo bujo ohoy diki kabel way saltiki dula erna fatageno amof tout tranquillement nu ayo saltiki ke talayo meke boroga fe badara jokanya ndam layonge o madan mamban nun fasa cuur bon inoxna o xole nun ban maktaten tamangal na isana motan bañale fato wasana ma paax ke layona d'accord ak mi o geangam fiin meke bay yonong tuluñ ka jeg walay inoye fakkatiran me ndax bo waxtu ne fada taxon fagun faka geno alay o kina bato lay o kina bato lay tuk Diouf nda kam layonge xool kam layonge ke lupena meke o xole bugo ke fadi fa kumba bi un layte xool kam layonge na arda bane fafna na arda bane fafna dalulo ndebando ngondo toñ ay tawna urna ben yen tagara kaza pis
jamanu kula be wata Jokanyala chawu bay fata hol kay Koro hena mele to kada ni an kordi ko Kalau bisnes kam le ngero kor ma fanyu to kor ma fanyu no de tangan kata kan wajah mare kor ma fanyu na bisnes hanya ja ko tan sagara Allah o ja to ko ta ma fanyu bisnes na pilai wala ta bale kale kaso han Malik ngeen watinyo bawlo ngeen watinyo bawlo Allah tax na ndab dilwal kam bawlo saxlumo kam ane ga ino rayo na saxof aber sa patara sanga da patata waaw fata leer de Bagun faka jega gaji mu mame ke kam faka kanti ke ko bisi ciow ndake na he ko mare na wajja bone ke hewi non bay mbolo na ngal makna rokanam kamana kele ona fo ngataje o he layna asama ke andi masa mode na pana kam bada pana harbe dik kam layonge pana kam bada pana harbe dik kam ga nanguro sa pa nguro yak kam ga dan na ko to mi do sa dafe abone vlonga way fa pa senan tajek way fa pa ngoran tajek way fa pa jufa jek ay ya baje Bakal mangana tanga mo dan mina. Nakam na lule tawla fap. Hayo ngoy oy. acha fat bakka ga xol rek ngone Tawla to ngoy. bakka ka koy fata xol Santigi e baw len man. Gondo do leer na sax anu ko boyodi. O goro le ngole kasa ko jop alu pan. Ole ngole ka fanada sax. Billahi wallahi tawa andone tan be gube ke awi gol tej ndoki delam ne rokwa. Ana nyaja nya dapu kama ka kesa jikwa marse ba. njeme acha yalla sumlog def neena saltiki ma asu Waaw. Okay. saltiki fa mak fe yalla sumlog ko ke biduna Malik. Kam ko de tan amu dalule andone wara inor azalem sakat kambambi. O dalula ga bon gor lu wer na tayo rek ka bagar na gagap ko lam kambambe taw. Nda wala ngor lu angel ko ngagar la magata. Gangan ko kambambe ta alam tay na me ka tere be. Kam ka hota sura tale surne no tuba. bay dana la gate o ngaram de o lamta mom layong fata hol ngai kene Madalula hada. satiki bay dalla ka gar bo bambe tele fata journal to ba get lolo angara bo ba ka ambudo Badara. tax ne pa Ketanam langa badalule kam ka win ngeno sange no nanga sale anone. Usahole gole ka ba usahole gole. te taxum lay gere fe o ngar lam o ngaram sakate anga sala na jewe la refa ge kari tas so ala ga ne faga Anga sale anga sakono, anga sala anone anga kasana re to jewata. malik haje malik Anga sala anone anga kasana to jewata. haji talay bay jol azu haji talay jol azu haji ta holatin way haji ta holatin jol azu dimam yalla lo
nun saltigi ke layer no ayo ke tala ay tala yo bay continue ilay ke ola ya andan me pa jol azu Angel asu mo fi tulo ci bota pare o hoto micro le nan kilero rek saltigi yalla ngo xajen talay Badara wow kam leonge kulay mato ma balay ko mamba ke layona aje gay nda kam langi o dalole fadi de ngangar lam ibe dine juin juillet août septembre billahi wallahi aje ganga fakkata ho ya sinig ya baro ga ci am jam bine na tanu ngek aca sifi xane jeg ko taso rek malik ke badara juho de mo jaajo ga sinig jox micro le nan kilero rek sa barke Malik mi koy de kam bugo kor Badara aha bati kenan to gasso encore ci jëf daga bodu o me kam leonge bo gorgolu e no rene anda parong amako to moto yoko jala chabu o won wadani gorgolu nam wala anda mako to moto yoko jala o ko ro na fere kan tak anim karto fa anim haro refe xar presque ayo no hawa da tamo o teso rahmo ho ol balay no ramu way o teso rahmo ho focus kafe awatam nya mungkin barke pa esguf kim la yare fa ma wo gayna na wala na da mari ka tek na te fa nyama ka refa layta hol qaj ajega men def no langula na no kim la ya layta hol Badara bay na beto kam malak kagaram ndigil complot kim to politique kim aca yalla